d'accord revue de presse bi da nga dem ba da nga benn instant nga arrêté ko surtout actualité bii ni am dégguñ nga wax ci engagé te actualité boobu noonu nga xam ne dal na sénégalais yi ñu nuyu sénégalais yëpp dina xarlu muy décès wu Aziz Dabala ñu bëri ni comédien nga waroon nga ci communiqué lu tax ce choix defoo ci waxoo ci defoo ci dara. man nouvelle bi bi ma koy yëg mu ma fekk en plein live boobu maa ngi jóge woon su ma juumul am na fu ma jóge woon daal waaw Liberté 6 laa jóge woon bi ma jógee Liberté 6 di ñibbisi ci yoon bi amoon naa sax sama benn copain bu ma woo fekk ma am benn yóbbante bu ma ko war a jox mu naan ma bàyyil ba ci kanam parce que dafa mel ni meurtre dafa am comprendre nga mais boobu laajuma ko parce que xalaatuma woon sax ay Aziz Dabala bi ma ñibbisi sama kër bi ma ñibbisee sama kër ma taal sama live doon am benn produit jàmbur bu ma doon publicité ñu woo ma ci live benn xale bu jigéen woo ma ne ma engagé xanaa yóbbu ne Aziz Dabala dañ ko rey man ma jàppee ko ay mbalak nag ma ne ko non loolu mënul nekk bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di rey xam nga rek comme ni may def automatiquement benn journaliste woo ma ne ma si li ñu wax dëgg la ci laa arrêté sama live bi dugg TikTok ma gis ne dëgg la vraiment mu doon lu metti barki alxuraan Aziz Dabala dañ ko fekk néegam ray ko billaahi wallaahi wa taala depuis boobu ba tey dafa mel ni man dama bokk ak Aziz ndey ak baay parce que rey moom metti gis nga dama koy wax sànq ba tey nit ki bu feebaree sax ba gaañu wala mu xëy def soog tey di nga ko jooy mais doo ci boolee xel mu dem mais rey moo garaaw rey dafa garaaw te tey ki nga rey moom nga rey moom benn nit mais mën naa ne famille bi nga rey parce que xamoo lan la doon apporter famille bi xamoo ban ban soutien de famille la woon Aziz Dabala ku dégg tey ni papam ni astafurlah ni yaayam waxee ni ay frère am waxee ni seen waa kër waxee da leen leer ni kii am na lu ñu doon apporter famille bi vraiment mu doon lu metti comme nag yoon dafa nekk ci devoir am di ko def di lijjanti ñoo ngi ñaan ki def jëf ci yàlla na ko yàlla nit yàlla na ko yàlla mais lu sensible la ba dem nañu à un moment donné ñuy wax que ni ñuy suspecté ay nit ci réseau yi gis nga ko ñu naan diw ku mel ni Nabou Leye wala ku mel ni Ndeye Yirim ñoom ñooy suspect numéro 1 yi du samay kàddu mais kàddu la yoo xam ne ñu ngi ko gis ci réseau yi gis nga ko gis naa ko ay nit di def live wala ay nit di bind naan diw ak diw ay suspect lañu te ñooñu ay jigéen lañu donc boo dégg yooyu noonu lan ngay ma mais ay suspect yooyu yëpp sonal sa bopp la man engagé lu ma suspect nit ki du ma ko jàpp dem tëj ci ko fii ñu war a suspect nit ñi génn ci réseaux sociaux bi di wax ñoom ña nga def seen suspect xam nañ ko tubaab di waxee ñoo ngi def seen liggéey nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey fii ku fi nekk di suspect nit xam nga la laa ko gisee yabaate ak bëgg a perturber nit ki mais tey mënoo ne yow yàq say nawle yéen ñëpp yéen a ko bokk déggandoo xamoo yàlla rek moo xam comprendre nga ba pare nga bëgg a toog ci réseaux sociaux bi da nga bëgg a suspect nit loolu yabaate dëgg la mais est-ce que basé wuñ ci ñoom ñoo mujjee nekk ak Aziz mais on sait jamais mais kenn xamul ñu mujjee nekk ñu njëkk a nekk kenn xamul yàlla moo xam li ci des lenn rek li mën a def mooy ñu jël yoon comme jébbal nañ ko yoon nañu toog déglu yoon mu def liggéeyam ba jàpp ñu def jëf ji parce que ñu bëri ne ñoom moom lañ gisante mu def ak moom sinap bind ci danger en même temps publication boobu noonu moom moo ko mujjee def man ba tey du tax sama xel ñaaw ci kenn du tax nga ñaaw ba tey du tax ma suspect kenn vraiment même frère bi yenn yabaate la sax même frère bi mujjee génn communiqué nee nañ moom aussi suspect la parce que ni mu waxee nee na moom mujjee nekk ak moom génn dem nangam ak nangam donc ñu bëri Sénégalais yi déggoo li ma la wax Sénégalais fit la ñu am ñun dañoo am fit yooyu jar na bàyyi xel de quand même mën na dimbali bu baax ak man da wax dëgg yàlla danaa yàlla xam ne laa ci yaakaar yoon daal laay toog déglu bañ jàpp ki nga xam ne moo def jëf ci mais man engagé taqaluma kenn amul kenn koo xam ne maa ngi koy taqal wala ba sama xel nga ñaaw njort ci moom amul pour dire vrai amul te képp ku génn di suspect nit yaa ngi ci erreur su ma sañoon ñu bàyyi loolu bu dul dara sax tey kooku nga suspect bu nekkul moom tooñ nga ko parce que ñetti guddi yooyu noonu avant tey mbir mi di feeñ ñetti guddi yooyu xamoo naka la tëddee xamoo tiitaan gi mu tëggee xol bu metti bi mu tëddee ñu jël ko di ko jiiñ loo xam ne xamoo ba xam moo ko def dañu bàyyi loolu showbiz bi tàng na ñi ngi rey artistes yi ñu ngi jàpp artistes yi di leen tëj qu'est-ce qu'il y a est-ce que bu leen tiital yéen jeunes yi waaw comme est-ce que loolu aussi pour bi ngeen baal ma je dis pas que ni Aziz Dabala ko doon def pas mais est-ce que du wane yi ngeen wane réseaux sociaux yi moo waral loolu non xam nga tey jii nii bu la yàlla nekkee nga nekk nit ku siiw mënoo ci dara peut-être sa teraanga ci siiw la nekk foog nga siiw ñu xam la nga Aziz Dabala ci clip bi la nekkoon c'est normal mu fës ci clip bi la nekkoon doon feccal ndaanaan yi ñu koy fay mu yor équipe am di leen créer ay tenue di créer ay chorégraphe di leen yóbbu Aziz Dabala c'est normal mu siiw donc xam nga la lañ war a wax dañuy sàkkuwaat état mu dolli sécurité bi parce que Diagne sécurité bi manqué na trop Sénégal nañu dolliwaat sécurité parce que tey boo génnee yenn heures yi du dox ñu ne la bàyyil dox yenn heures yi mbedd ñu wóoru boo toogee sa kër ñu fekk la fa rayal
dafa métti tey du ma balaame làmb parce que damay préciser bu baax du ma balaame mu ko làmb mais dama ne des fois bu làmb amee zone technopole bi li ko commencé jàmm gën jàpp postu Thiaroye jàpp buntu Pikine jàpp technopole ba croisement Cambérène day xaw a bu 17h jotee jàpp 18h ay convoi ngay gis tey ñu bari tey buñ ci doon xëy dañuy gaaw a wàcc ñu bari buñ ci tijji woon seen place dañuy tëj parce que dañ naan làmb am na mu leer na loolu dafa metti donc nañu sàkkuwaat làmb cosaan la làmb lu baax la lu neex la tey buñ ko tegee ci yoon rek dem seetaani sa mbër bu daanee nga si nga kontaan buñ ko daanee nga muñ dem ñibbi mais duñ ko def léegi dafa am ay nit ñoo xam ne tey ñooy topp ci ginnaaw mbër bi santaanaalewul waxul kenn mu agressé waxul kenn mu def lu ñaaw mais des fois ci jouru làmb ji la nit ñi di def ay convoi di dajeeg nit ñi di jël seeni bagage man bu yàggul dara dama ci teg sama bët boo jógee stade ba mel ni kuy dem rond-point Canada bi gis nga diggante boobu noonu laa ci tombé benn waay boo xam ne benn ay auto supporter ñoo doon ñëw rek moom mu ngi ci Jakarta am nekkate livreur la gis nga ni gars yi wàccee ñenn ñi wàcc ci sareet bi ñenn ñi wàcc ci super bi daw song ko mu daw bàyyi leen ak moto bi nekkate bi ñu koy bàyyi ak moto bi tël nañ ko ba daaneel ko jël téléphone yi nekkoon ci moom nekkate ñaari keesu téléphone iPhone yu waroon la livrer la barki Xalifa gis nga li ma lay wax nii li ko waaju bi ko loolu di dal ay 17h 18h la 17h10 ba jàpp timis waajaa ngi ci côté parking bi fi ko affaire bi dalee mu ngi fa toog parce que moom problème am mooy naka la mën a retourner pour wax lii moo ko dal ñàkk na motoom ñàkk na téléphone am te loolu leen dara warul lu dul insécurité bi donc dañuy sàkkuwaat rek état mu yokk sécurité bu baax a baax dimbali ñu nag dimbali ñu pour boucler y a des gens qui disent que ni enquête bu génnee loxo dina dem ci gémmiñ mu mel ni que ñi dañuy wax ni que ki def loolu Aziz Dabala ci li Aziz Dabala la nekk encore une fois plus maanaam ci service bi la nekk wala ku ko jege la yow yaa ngi xaar loolu c'est-à-dire enquête yi génn mu doon koo xam ne xamoon nga ko ci réseau bi ci service bi non waaw parce que su ma xaaree loolu day mel ni dama xam programme yàlla waaw man moom wax dëgg yàlla gannaaw yàlla dama toog rek di déglu yoon bés bu ñu jàppee nag ne di ko def ñu xam ne diw moom moo ko def mais nii man engagé personnellement sama xel ñaawul njort ci kenn vraiment parce que man xaw ma Aziz Dabala fii laa ko xamee fi ko nit ñi xamee ci télé bi fa laa ko xamee su ma jugul musuñoo daje musuñu daje ci bërëb musuñu jëflante donc kon man mu am fit weesul mooy suspect man mënuma suspect kenn ndax Aziz Dabala xaw ma ko su ma jugul musuñu gisante musuñu jëflante donc dafa nekk jeune rek am lu doon apporter société bi tey mu génn àddina ci facette boo xam ne en tant que jullit en tant que doomu aadama war na ma metti ma koy ñaanal yàlla yërëm ko fa mu jëm gënal ko fi mu jógee famille tamit yàlla may leen xoolu muñ moom ak jarbaatam bi mu àndal dem yàlla na leen yàlla yërëm vraiment métti na trop métti na sa frère Sidi Diop aussi mi ngi ci naqar moom dogal mu wàcc ci kawam donc yaa ngi ci showbiz bi la nekk bi nga yëgee loolu